asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu mbokk yi tey dama leen di tegal ngeen déglu waa ji lan la nettali si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. histoire la boo xam ne képp koo xam ne daawoo julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek histoire bi yoo lay rappel képp koo xam ne daan na julli si moom mu fexe ba keroog ni muy deewee dootu ko bàyyi mukk mais day gën di kon ne gars yi naa leen bàyyi ngeen déglu histoire bi si anam ndax nettali si làmmiñu borom la dàqee. wax mooy indi wax dama koy jox nit ñi rek ñu jël ko ndax yonent bi mooy solution bi ci loxoom la nekk. solution bi c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. xubbu taaha najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaayi Alaaji Abdul Aziz Dabakh moo ko wax. sama papa woo ma téléphone maa ngi koy nuyu góor gi ci mu ne papa baa yaa ngi julli ci yonent bi ma ne ko waaw mu ne ma mooy solution bi mu ne papa man bi ma retraité ci la sama xéewal gën a yokk ndax yonent bi. mu ne ma xaaral ma wax la benn histoire keroog moom damaa tur ay xéewal. mu ne ma dafa am benn góor yàlla boo xam ne foo ko fekk mi ngi julli ci yonent bi